waaye bismillaahi ma dellu way xalifa dellu naa way ka jar di way xalifa Ñas rekk la Yàlla may moom muy niroole ak Rasulullah waaye bismillaahi ma dellu way xalifa dellu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre fii seen bopp bi di Gëm Sa Bopp TV ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara di leen di baalu àq ci at mu bees bi ñu dugg di atam jullit ñi di weeru tamxarat di muharram fa tabaarakallah ñu ñëw génn seen émission mbaaram maam Khalifa Niass mi nga xam ne émission boo xam ne la tey la suñ premier numéro fa tabaarakallah tey la suñ premier numéro nag ñu dalal sang bi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Safiou Niass di sang boo xam ne kenn dootul ko présenté ci kër maam Khalifa Niass ngir taxawaayam bu am solo waaye ngir liggéeyam bu am solo fa tabaarakallah Cheikh Ibrahima nekk sëtu maam Alhaji Abdallahi Niass ngeen miin ko lool ci jotaay yi nga xam ne moom mooy am fii si biir Ndakaaru mu nekk suñu wéttal waaye nekk fi ki nga xam ne mooy yor liggéeyam maam Khalifa wala bokk ci ñu yor liggéeyam maam Khalifa fii ci Ndakaaru bu waxee ca xam-xam ba kenn du ko laajte fa tabaarakallahu waaye boo toogee moom ca yar ba tamit kenn du ko laajte fa tabaarakallahu Cheikh Ibrahima Safiou ibnu Aboubacrine Niass ibnu Safiou maam Safiou mi nga xam ne mooy maamam nekkoon bokk ak maam Khalifa benn papa di maam Alhaji Abdallahi Niass Cheikh Ibrahima Safiou moom nag la ñu dalal fii ci émission mbaaram maam Khalifa mi di émission bu bees ci Gëm Sa Bopp TV kon lu bees nag buñ koy def ci maam Khalifa normalement direct maam Khalifa Niass moo ko war a ubbi fa tabaarakallah kon Cheikh Ibrahima dañ lay dalal di la baalu àq te di la baal àq jox la kàddu gi nga daal di nuyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل مدح المصطفى أفضل ما يتحلى به أهل الصفا وأحسن ما نطقت به ألسن البلقاء ونمخته خوارع من ينزم عقود الدر من الأمداح والأدباء والصلاة والسلام على أهل المحبة والصفاء وعلى آله وصحبه ومن احتفى نهجهم إلى يوم الدين كنا بنسانت يالله جل النبي صلى الله عليه وسلم يسال سونو طالبé ci Seydi Mawlaay Ahmad Tijaani ñaan yàlla mu gërëmal ñu suñu sëriñ ba Mawlana Haji Abdillah jaaree ko ci buntu doom Mawlana Khalifatul Haji Muhammad ñu ngi am mbégte ak kontaante ci mboolem mbokk yi nga xamee ne ñu ngi ànd ak ñun ci suñu seen YouTube bi nga xam ne mooy Gëm Sa Bopp TV ñu ànd ak seeni technicien ak seeni cameraman ak suñu wëllëre Seydi Mouhamed Jimba Sarr ñu bokk yi koy jàppale yëpp ci liggéey bi di leen ñaanal yàlla waaye nag di nuyu suñu xalifa suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Khalifa Niass radiyallahu anhu ak ay rakkam ñu leen maam Arabi Seydi Ahmad Khalifa Cheikh Seydi Mouhamed Bachir ak mboolem njabootu maam Khalifa gi waaye nuyu tamit suñu waajur Cheikh Aboubacar Safiou di Khalifa Baye Safiou ak mboolem xulafaa yi nga xam ne ak ñooñu ci kër Mawlana Abdoulaye aju ci réew mi di am mbégte kontaante bu baax fekk gi ngeen fekk si suñu kër waaye dalu daayira Miftahul Wusuli ila hadrati rasuli tey nag waa daayira Miftahul Wusuli ñoom ñëpp nga xamee ne suñu toog ñu ngi kontaan ci nemmeeku ngeen ñu nemmeeku si mbaaru maam Khalifa mi nga xam ne mbaar dafa yaatu léppam fa mbaaru maam Khalifa moom fa lay maam Khalifa dafa dee góor ñi wala daan jàngalee borom xam-xam yi wala daan formé mu xaddam yi fa la daan di jaasalaay fa la daan taqdiime fa la daan wane karaama fa la ko daan yéene daan fekk fa la ko Cheikh Tidiane daan fekk kon émission bi ngeen tuddee mbaaru maam Khalifa juumoo leen mbaaru maam Khalifa. Asalaamaaleykum. waaleykum
salaam wa rahmatullah macha allah sang bi Cheikh Ibrahima ci nuyoo bu am solo bi nga xam ne nuyoo nga ko ci émission bi di mbaaram Maam Khalifa tabaarakallah daa mel ni tur bi ñu ko sëñ bi dikkee am na solo mais gannaaw temps amul dañuy dugg rek ci borom mbaar ma di Maam Khalifa Niass mi nga xam ne mooy borom émission bi Maam Khalifa Niass góor ak yàlla gi bëri ay maqaam mais tey nag ñu fas yéene waxtaanee lenn ci maqaam yi balaa may dugg lenn ci maqaam yi sang bi ñuy déglu bëgg a xam kan mooy Maam Khalifa Niass ci tënk góor ak yàlla googu moo di kan lu jafe la nag. fa tabarakallahu Seydi Mouhamed Jimba Maam Khalifa mooy kan de dañuy wax naan li muxtalifil xaajaati jamoon bi baabihi fa hada lahu lfardu fa hada lahu lfannu wa hada lahu lfannu dégg nga comme na ko waajo waxee woon rek boo ko doon définir daal ni mu wuutee borom yi soxla yu koy ñëwal ni mu wuutee ak i may ak i maqaama yoo ko mën a qualifié noonu la ñu koy dikkal wuutee noonu la ay mayam wuutee comme ni nga ko xamee falil xaamilil ulya walil mu'dimil udba walil mu'dimil xina walil murnibil udba walil qaa'ifi amnu xalifa nit yàlla la ko fi nekkoon koo xam ne dafa bëri ay yëf yoo xam ne da caa màcc yëf yooya ay nit ñu wuutee di ko dikkal nit ñooña ku nekk ak la tax nga ñëwal xalifatul xaaji Muhammad moo tax ñii danañ fekk xalifa muy seen seexu taalim daf leen di jàngal di leen jox xam-xam di leen orienté ci wàllu xam-xam di leen jàngal diine di leen jàngal sariya di leen jàngal dégg nga luga di leen jàngal siira di leen jàngal mboolem fànni xam-xam yi ñu jàngale ndax fa hada lahu fann wa hada lahu fann am ñoo xam ne ñaan képp rek moo tax ñu dikkal xalifa Niass ñooñu sëriñ bu leen di ñaanal la am ñoo xam ne tarbiya la ñu wuti si xalifa Niass seen seexu tarbiya la am ñoo xam ne tarqiya la leen defal am ñoo xam ne tasfiya daf leen di sellal am ñoo xam ne seen seexu irshaad la da leen di jubal di leen yar fa tabarakallahu nekkaat seexu tëjjib waaye daal kon damay wax ne Maam Khalifa man ngaa wax ne waliyu yàlla la man ngaa wax ne waykat la man ngaa wax ne turandoo yonentu yàlla Muhammad la man ngaa wax ne régulateur social la mooy da daan orienté société bi ci ay yàqu-yàqoom ak ci ay jumteem waaye Maam Khalifa man ngaa wax ne doomu Alaaji Abdoulaye Niass la ndono Alaaji Abdoulaye Niass la lu mu rek luy lu baax rek mën nga koo wax ci xalifa Niass waaye den nag la taawam ba waxoon ne huwa mufradun fii dahrihi wa makaanatan wa xalifatul xulafaayi fil irshaadi Alaaji mu ndaw nee na xalifa kenn la koo xam ne dafa wéet ci biir jamono may yi dajee ci moom dajee ci kenn nit dajee gim dajee ci moom ci dayo ci martaba ci place ci makkaan waaye nekk xalifaab xalifa yi waaye tamit ci yar ak ci doxalin waaye nekkaat xalifaab Alaaji Abdoulaye nga xam ne tey li ñu war a waxtaanee sax muy duxuluhu fi diwaan dégg nga ak itam nu xutbaaniyatu kooku dafa bokk ci li nga xamee ni ndono la yum doon ci Alaaji Abdoulaye Niass bu fekkee nag Maam Khalifa ay kan ci façon bu naturel muy koo xam ne am na ndey am na baay baayam di bokk ak baay yonentu tur di Alaaji Abdoulaye di waliyu yàlla di xalifaab Cheikhu Tidiane ndax Maam Alaaji waxoon ne ana xalifatu Tidiane Chami wa inni lahu jubtul mawaami man maay xalifa Cheikhu Tidiane bu mag bi man maa ko daggal alimandi te du dëggu la ne Maam Alaaji moo Maam Khalifa Maam Alaaji moo daggal Cheikhu Tidiane alimandi ci ay doomam yëpp ku ne am na foo taxaw ci sab roq tasaare tariqa Tidiane suñ doon génnee tariqa Tidiane li ci njabootu Alaaji Abdoulaye Niass tasaare moo xam ca Léona la moo xam ca Medina Baye la ñu ngi nuyu seen xalifa ak fu mu mën di doon duñ ko fekk ci feneen kon fa tabarakallahu mën nga wax ne doomu xalifaab Cheikhu Tidiane la doomu ci daggal Cheikhu Tidiane ali mandi yi la waaye doomu Aminata Thiam la fa tabarakallahu Aminatu mi nga xam ne moom yaay yonentu ñoo bokk tur fa tabarakallahu demet kon daal mën ngaa wax ne xalifatul xaaji Muhammad moom daal mooy ki nga xam ne ñu baax ñëpp ku ne am na lu ko booleeg moom fa tabarakallahu macha allah Cheikh Ibrahima Safiou Niass ci góor ak yàlla googu xam naa wax ñu mooy kan du fi xaj ci benn émission waaye dama naan du xaj ci jamono wax ñu kan mooy Maam Khalifa Niass fa tabarakallah fi nga daaneel la ñuy duggee yow rek Maam Khalifa Niass ak maqaama xutbaaniya foofu la ñuy duggee yow sang bi waaw maqaama xutbaaniya bala ñoo définir mooy lan dafa am loo xam ne mooy laytaayu xut ñu tuddee al wilaayatu maa maana al wilaaya
lan mooy wilaaya yàlla sunu borom subhanahu wa taala keroog bi bindee àdduna bind suñu maam Adama da créé benn processus boo xam ne ci lay àdduna di doxe processus boobu nag la ca njëkk mooy amal ay mbindeef li ñu tuddee ay kainaat nag nitan ca jinneeg ca raban ca dégg nga jamaadaatan ca dégg nga leneen ak leneen lu bëri mu ca waaye ci biir loolu nag yàlla suñu borom subhanahu wa taala jox ci aadama te laata loolu yàlla amoon na ay malaayika ñu koy sujjootal nekk ay maxsuum duñ mooy yàlla duñ ko tooñ waaye nag yëg ne ne malaaka yi seen ñàkk a tooñ ak seen ak jaamu yàlla ak seen nekk dégg topp doytu yàlla bëgg na ko koy jégalu mu bind aadama comme ni ñu ko xamee créer ñaari facteur may muy li ñu tuddee wilaayatu muy li ñu tuddee nubuwatu ak wilaayatu nubuwatu nag jamono jooj moo nekkoon li supérieur ñi naan ca aadama la dalee ci saay waaye ci yonent bi la dalee ci baatin ndax yonent bi jiitu aadama loolu du tam bi xañ na danañ mos a ñëwaat beneen jotaay danañ waxtaan ci loolu léegi nag yonent googu am lu ñu tuddee nabi yu am lu ñu tuddee mursal nabi yu googu mursal ñoom ñëpp yonent yàlla Muhammad moo leen jiite gannaaw bu mu leen jiite it moo ko kaste it moo ko tëj dégg nga maa kaana Muhammadu aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabi moo tëj yëf yi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tëjee yëf yi ba pare am na kon may gu ñu tuddee dégg nga waam risalatu am may gu ñu tuddee wilaayatu nag Cheikh Tidiane yi moo ko jiite moom mooy seen jaatige mooy seen supérieur moo ko xat moo ci toog maqaam boo xam ne kenn toogu ci yonent bi nag buntu wilaayatu signalé loon na ko ba wax ne ba muy wax ne nubuwatu jeex na la wax ne nubuwatu jeex na waaye lam tabqa mina nubuwati ilal mubashiraat lu ay bishaaraat ay bégle yoo xam ne dañuy des fii di bégal nit ñi di nekk ay gént yu baax xaalu wamal mubashiraat saaba yi mel ni ña ko toogoon nag moom dañ ne ko lan mooy mubashiraat yi ngay wax bégle yooyu ngay wax mooy lan yonent bi firi ko ne ar-ruhya as-saliha mooy gént yi gaa yu baax yi ci gént yooyu nag ci la maqaaw bi njëkk a ñëwalee maam Xalifa dem na ci ñëw léegi nag wilaayatu nag allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumaati ila nuur même ñi nga xam ne ay nubuwatu lañ yore ak risalatu yonent yi ñëw nekk ñi ñëw nuyu yëpp am nañ maqaamam wilaaya waaye romb nañ ko den nekk ay nubuwatu ndax allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumaati ila nuur waaye wilaayatu nag dafa am ay degré xutbaan yëpp nekk ci benn degré boo xam ne degré ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam junjoon na xutbaan ya dégg nga waxoon na ne sala dégg nga maam waxoon na ne ñett a ngi danañ nekk ci kaw ni bi ñoo xam ne seen xol dafay mel ni ki xolu Jibril kii xolam mel ni ki xolu Mikaayil kii xolam mel ni ki xolu Israfil te kooku ma ngay junj borom maqaamam xutbaaniya ak borom maqaamam Abdul Malik ak borom maqaamam Abdul Rabbi ba am nañu wax sax ne yonent bi mu fi nekkee Aboubacar moo nekkoon Abdul Malik Seydina Omar nekk Abdul Rabbi dégg nga Abdul Malik boobu nag daanaka maam Xalifa bi muy siiwee ci maqaama bi moom la siiwee Abdul Malik mooy ki nekk ci ndeyjooru xutbu bi Abdul Rabbi mooy ki nga xam ne mooy nekk ci càmmooyam loolu danañ ci ñëw loolu yëpp léegi nag moom maam Xalifa Ñas ñun ñëpp xam nañ ne wilaayatu judduwaale la rek ndax li wali yi di jeexalee la commencé mooy judd rek am fatu nak bar ci yonent yàlla Muhammad mu sexalal làmmiñam la Abu Hurayra te amoon ci yonent yàlla Muhammad nga am ko ci moom yonent bi sexalal làmmiñam keroog nga teqali ko mboolem luy gàllankoor doomu aadama ci àdduna mbooleem luy tere nit defar ndax moo ko wax saafaatuhu bi yamini fi musaamaratin wa dammani dammatan saxa bi ilali al ilal mooy al amraad al qulub al amraad al batiniya mooy feebaru batin mbooleem luy gàllankoor nit ci wàllu yàlla rek ba alxuraan doo ko ñu karabarana ala qulubihim ma kaanu yaksibuna keroog la Xalifa Ñas jeex pare ci loolu ba nga xam ne nag Xalifa Ñas mujj na moom nekk koo xam ne lii sonal ñi ngi sonal tukk léegi nag kon maam Xalifa gannaaw bu amee fatul akbar processus su gis yonent boobu mu amoon ba yonent bi defal ko la mu ko defal ba saxal ko làmmiñ ak la ca aju bi ñu jógee ko ci processus boobu nag fa tabarakallahu processus boobu dafa continuer ci moom Maam Alaaji it bi mu yëgee ne Xalifa lii mu am sëriñam Cheikh Tidiane amu ko woon waaye donte ne ci mbaaxu maam Xalifa la ko amee dégg nga ndax sëriñam Cheikh Tidiane ci li taarix jàngale ci zahir gisuñ ñu ne bi mu juddoo yonent defal na ko comme ni mu defal Xalifa waaye nag ci mbaaxu Cheikh Tidiane la maam Xalifa ak maam Alaaji amee moom baayam di Alaaji Abdoulaye Niass amu ko woon
mu yëg ne doom ji teel naa am lu mel nii maam alaaji pare aar ko ci maqaam bi ba looloo tax dana dégg ñu ne maam alaaji bi maam xalifa di nekk ndaw su ko bindalaan ci àlluwa ji mu faree ndey joor day wëlbati àlluwa ji bindal ko ci sariyaan te sariyaan mooy làkk bi ñuy waxee diwaan wax naa laaj génn góor ne ko luy sariyaan mu ne ma ñaari liir buñ tëjoo ci néeg ñoom ñaar di waxtaan la ñuy wax looloy sariyaan génn góor mos na maa wax loolu moom mooy làkk yi nga xam ne bébé yi moom la ñuy waxtaane génn góor mos na maa wax lu mel noonu ndax ñoom booba ñoom ne nañ liir bi sax am na lu muy gis loo xam ne bu jugee koo ci lii rek dootu ko gisati moo tax liir da ngay toog si yàgg gis ko mu mel ni ku fitam di rëcc bu jugee koo ci lii rek dootu ko gisati ndax foofu lu mu gis mënu koo nettali looloo tax dañ koo dindi kiiraay waaye bu màggee rek am kiiraay ku lu ma dindi yow daal fekk fa aba waaw yu xaw yu daani aw yu nasraani aw yu ma ci sax ñu préparé maam xalifa ci maqaama bi te maam xalifa baayam daan na ko jàngal jaamiatu karamaatul awliyaay mooy benn téere bu tuddoon jaamiatu karamaatul awliyaay nga xam ne dañ naan wali yu sàngam lii karamaam ñu ne nàngam te ma ngay préparé xalifa karaama bu ne ci karaama yi wali yooyu xalifa am ko ba xalifa karaama yooyu bokk na ca ba mu amoon karaama yonti yàlla Isa gis nga ca tribunalam ba muy ñaan yàlla naan ko in kaana ayatu Isa nunqusi baka min fa unwaanu ayati ifhamu si jadali bu fekkee karaama yonti yàlla Isa mooy mu fekk ko mënul wax mu waxloo ko ba alxuraan wax ne wa ubriwul akma wal abrasa defal sama karaama man mu nekk ma fekk ku mën a wax ma noppiloo ko mooy keroog bi mu waree layoo ci tribunal ba loolu du waxtaane léegi nag xalifatul xaaji Muhammad bi mu fi nekkee ak baayam di dund na ak baayam di yore ay maqaama am na sax ñu jàpp ne maqaama bi nekkoon na ci maam xalifa di nelaw te xalifa yëgu ko ndax maam laa bi kuutal na maam xalifa ci kanamam ba officialisé ko ci kanam mu xaddam yi mooy fukki at yu mujj yi mu doon jaayanteeg moom ni ko dalee 1911 ba 1922 ba xalifa bind ko ne kama hadda cheikhi baada daka wa walidi ala ulfatin misla tibaa'il xalifati la daa madharil jumhuri axira umrihi bi taarixi samsi baada dikril wadifati te Cheikh Ahmed Sukayri ju wax na maam xalifa ne ko maqaama bi nga yore yaa ngi ko doon ci sa baay Seydi Alxaaji Abba Sall maam xalifa waxtaan na ak moom duñu ko ay baat yoo xam ne neen li muy firi mooy maam xalifa am na xutbaan yi waaye xutbaan yi itam noonu bu mu jëlee ci Alaaji Abdoulaye Niass kon maam xalifa yore na la mu yor ndaxañoo ko ba maam Alaaji génn àdduna rek maam Alaaji mi ngi génn àdduna 1922 ci 18 Shawal léegi nag xalifa ay gént yu bëri daan na ko ñëwal comme ni mu daan ñëwalee yonti yàlla Muhammad bidaayatul waxyi rasulillahi badaa bi ruxya saadiqa mooy loo gént boo xëyee gis ko léegi looloo tax ma ne yonent bi saxal na ci hadiis na gént yu saalihiina yi day nekk da ndesitu yu nëbbu watu la du nëbbu watu nag waaye ndesitu nëbbu watu aasaari nëbboo yi ciy des ñu koy tuddee wilaayatu mooy gént waaye saalihiina yi ba tey yonent wax na ci hadiis ne inna ruxyal mu'mini juz'un min 46 juz'an min an-nubuwati gént ak jullit bu baax bu sell xaaj la ci ñeent fukki xaaj ak juróom benn ci dégg mam ci nubuwatu imaamul Qurtubi ba muy firi lawmul bushra fi xayaati dunia wa fil axira ci ala inna awliyaa illah xawfun alayhim wa laa hum yaxzanun lawmul bushra fi xayaati dunia wa fil axira imaamul Qurtubi nu ñu la ko firi léegi nag maam xalifa fa tabarakallahu maqaama bii di maqaamam xutbaaniya am nañu ne xalifa xutbu sax la duggee diwaan waaye xutbu dafa bëri façon dafa am xutbu boo xam ne xutbaaniyatoom génnu quartier am xutbu boo xam ne xutbaaniyatoom garaat yi dafa yow dañoo am tolloo garaat yi saayir rek garaat yi baati ni ñooy garaat yi saayir am na commissaire boo xam ne commissaire bi moom parcelle rek la ilif mënul génn parcelle mais am na ko xam ne mooy commissariat central di Dakar am xutbu boo xam ne xutbaaniyatoom génnul quartier am xutbu boo xam ne xutbaaniyatoom génnul dëkkam am xutbu boo xam ne xutbaaniyatoom mën na ville bi mais génnul ville bi am koo xam ne génnul département bi am koo xam ne génn dégg maam xutbu réew mi yëpp moom la am koo xam ne nag réew yu ko wër mu dend ak ñoom am koo xam ne àddina bi yëpp moo koy seetlu comme mooy seen chef kon xutbu dafa am ay façon xutbul ak taab xutbul ab daal xutbul asiyaat dégg nga demet li lay wan ne maam xalifa ku yàgg xam maqaam bi yàgg koo fréquenté xoolal ci rijaalullah xasida bi nga xamee ne maam xalifa def na ko ñu ci daan way ñu ko maam Alaaji def la woon ko te boobu maam Alaaji ngi dund lu tax maam xalifa bi muy présenté Cheikhu Tidiane ba agsi diwaan dafa def leen a tudd ñoom ñëpp ci seen i garaat fa yaa aqtaab fa yaa aqtaab wa yaa awtaab wa yaa abdal wa yaa asiyaat te ñeenti garaat yi moo gën a fort diwaan aqtaab te aqtaab bu ñu ko tuddee mooy njiitu diwaan ak ña nga xamee ne ñoo topp ci ginnaawam danaa ci tudd moom aqtaab boobu sax la duggee diwaan wa yaa abdal wa yaa asiyaat
alaw naakum zawil am daat bi dégg nga bi stage yi bu hubbillah nangu nañ ci Mawlana Haji Ibrahim mu wax ne diwaan gii ñu war a waxtaanee tey su ko yonent yàlla Muhammad jiitee arab la ñuy wax bu ko xutbu bi jiitee sariyaan la ñuy wax mooy làkk yi ma la waxoon ne aktaab yi dégg nga ñeent la ñuy doon ñii ne ñett dégg nga awtaat yi ñeent fukk asiyaat yi amuñ lim nangu nañ ci Mawlana Haji Ibrahim mu nettali ñu lii du ne gisaguñ ko ci téere mais Mawlana Haji Ibrahim ibnu Xalifatul Haji Muhammad nangu nañ ci moom muy waxtaan ci maam Xalifa te da nga xam lan moo tax Mawlana Haji Ibrahim moom it daa sabilillahi nekkoon xasida ndax maam Xalifa bi muy laata muy jot maqaama bi mi ngi ko commencé ci di lu mu gént bu xëyee gis ko waaye di gént maqaama bi nem ko njëkk a géntee nag mooy dafa gént ay cabinet ñëw këram moom maam Xalifa bi da ko yàgg di gént nem ko njëkk a géntee mooy dafa gént ay cabinet wër ko ñu xobee ko xaalis mu bind Sukayri ji laaj ko Sukayri ji wax ko ne ko loolu maqaama la waaye cabinet yooyu ngay gis ñu xobee ko xaalis alal li nit ñi la ndax xaalis sax ci gént dégg nga salte sax ak cabinet ci gént xaalis lañ koy firee alal li nit ñi la maanaam maqaama bi boo ci toogee nit ñi dañ la andil seen alal yi waaye alal yi tilim tilimu bàkkaar yi la tilim tilimu bàkkaar yi la moo tax lislaam lu muy mos a jaare alal lu ko jëndee inna allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillah te ci weer yii ñu ne muy weeru muharram ci lañu annoncé ci la maam Xalifa njëkk a gént bu leer maqaama bi ba mën koo nettali waaye ci la dem tamit ci la dem diwaan ci weeru muharram maam Xalifa mu ne ci fukki fan ci weeru muharram ca fukki fan yee ca weeru muharram la njëkk a toog bi mu toogee ci fukki fan ci weeru muharram ci benn lettre boo xam ne moom maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu ci 1361 tolloog 1939 mooy 17 ans après génn àdduna maam Alaaji presque tout est des mu tolloog li maam Xalifa toogee xilaaf ndax maam Xalifa bisu 18 bii fi di xaju bisu 18 bii fi di xaju dégg nga 18 googu noonu dégg nga ci la toog xilaafa maam Alaaji waaye 17 ans yooyu noonu 17 ans après maam Alaaji 17 ans mooy jàpp kan mi ndax ci la sëpp yàlla dund ci maqaama kan mi ci la dégg nga maam 17 ans après génn àdduna maam Alaaji tolloog 1939 ci gàddaay gi mi ngi tolloog 1361 loolu la maam Xalifa bind ci lettre bi mais biñ ko calculé ñun 1939 la ñu dox kon nee na ci la tëdd guddi bi muy lettre bi sax comme ni muy waxee qaala abdul faqiri ila allahi taala muhammad ibni haaji abdillahi tawala amru mawlaahu inni raaytu leylata sadisa wal isrina min al muharrami dégg nga 1361 hijriya boobu day nettali bi muy dem diwaan waaye laata loolu boo demee ci njeextal lettre bi dane ca ashura ci fukkeel ya la njëkk a toog ci période boobu noonu te dugg di gént ñu jox ko ak kayit gu koy annoncé ne ko dem nga diwaan te fekk laata loolu benn naar buy bàyyi ko Murtani am na ñu ne taaxaar la moo daan ñëw di annoncé maam Xalifa yenn maqaama yi ñëw na wax ko ne ko yow xalifatul xaaji Muhammad te hëyya sa tajalu min sa dégg nga maam sa tajalu min ahli diwaani li annahu ne ko sa tajalu min ahli diwaani li annahu maata minhum arbaatun fi hada al aam al maati danañ la def ci ñoom diwaan préparé ndax fa tabarakallahu dégg nga da am na ñeent ci ñoom ñu génn àdduna ci kilifa ya xalifa nee na njëkkoon nañ koo waroon a njëkk a yóbbu sax taar wax ko ne ko li tax demoo dafa am soxlaay àddina su nekk ci sa xol bi am na ñu ne këram gam tayee woon la ca mbay ma bañ bam garanté taalibe mi këram gam tay la woon di layoo am na ñu ne moom la waaye bi ko taar waxee ne ko taxëya sa tajalu laka min ahli diwaan yi nee na loolu bañ ko waxee dégg nga ne ko ndax at mi dafa am ñu ci gént àdduna mu ne nag wa fil ashura ci même lettre bi maam Xalifa ne wa fil ashura min al muharram baadama aadaytu awraadi fi sabaahi aqasa nii shibhu sanati luy niroo gëm nañu daal moom a jàpp bi ma jàppee nag ataani rajulun bi qirtaasin saqirin dégg nga waqaala lii ju'ilta min ahli diwaan yi ne ma yow xalifatul xaaji Muhammad def nañ la nga bokk ci waa diwaan ba ma waxee loolu ma yeew bi ma yeewoo dégg nga gannaaw bu ma jëlee kayit gi ci nelaw am na ay mbir yu bari yu xew foofu yoo xam ne man xalifa mënu ma kaa wax maam xalifa nag saa yu àggaan ci loo xam ne bu ko waxee ñii ñi dañ ci yàqoo waaye duñ ci defaroo da koy nëbb wa kam katamtu umuran laa abuhu biha ndax xasarat dunaha afkaaru léegi nag fukki fan ak juróom benn
gannaaw Ashura maam ci même weer bi weer bi kon nuroo naa ak Seexu Tijaan wa fil muharram yi xaddaa xawsan rasiidan ci weeru muharram dana Seexu Tijaan jotoon ba xaamu xawsu dégg nga ci weeru muharram ca la maam Khalifa fa tabarakallahu dégg nga maam dem diwaan ca fukki fan ya ca muharram dégg nga ca lañ annoncé maam Khalifa information waaye fukki fan yi muharram yi mbooleem ku yàlla mos a dimbali ci yonent yi nekkoon ci jafe-jafe nekk ci nattu ci la yàlla dimbali kon mën ngaa wax ne maam Khalifa ni nga xamee ne yonentu yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam ca muharram la ko yàlla sowee mu mucc ca firawna ba alxuraan ne dégg nga maam ba alxuraan nettali ko mook banu israila mu mucc ci firawna ba alxuraan nettali ko ne wa jaawaz naa bani israila al bahra fa atbahum firawna wa junuuduhu baxyan wa adwan ak fa najaynaahum minal yammi gam wax ca saar bu de sootu taaxa mu ngi amee ci fukki muharram waaye naka noonu tamit yonentu yàlla aadama ci weer wii di ci fukki fani muharram yi ca la ko yàlla nangul ak tuubam waaye ca la ko wàccee ci kaw suuf fa talaqa aadama min rabbi kalimaatin fa taaba alayhi naka noonu itamit yonentu yàlla nu wax ba mu nekkee ca tuufaan ga ca gaal ga jaaxle ca muharram ca fukki fan ya la ko yàlla muccal naka noonu itamit Zannuuni muy borom jën wa yonentu yàlla Yunusa ca fukki fan muharram ca la ko yàlla muccal ci jën gaal gam nekk dex gam nekkoon géej ga ak ñaari jën ya ko xam ne ñoo ko tiiwoon yem ca itamit yonentu yàlla Yunusa naka noonu mu yonentu yàlla Yunusa naka noonu itamit yonentu yàlla Ayuba ba ko wa Ayuba isnaadaa rabbahu anni masaniya durru lor yooyu muy guum yi ko jàppoon ci muharram ca la dañ ba maam Khalifa keroog ba mu demee Makkatal Mukarram ñëw génn naa maqaama bi maa ngi wax ci mu xew ci Asura ba mu demee ci Makkatal Mukarram jàkkaarloo nag yàlla ci ñii ci seen garaat yàlla muccal ci muharram mu ñaan yàlla defal ko ay xarbaax defal ko ay xettali defal ko ay tawfiq xasida ba mooy ilayka rasulallahi asku batalati ka zakarti kabiri zunubi wa qaflati fa anta najaa salikina wa babum ilallahi mawlal xalqi hadi bariyati mu tudd yonent yi nag ne ko fa lawlaaka ma taabal ilahu li aadamin wa yusufin min jubbin najaa bi mashiati wa lawlaaka lam yamlik suleymaana mulkuhu wa lam yafdi ismailu kafsu li janati dégg nga min naari ibrahima najaa wa yunusan min alxuuti moussa fi tarakumi dujjati kadaaka nuuhan fi safinati minhu wa lawlaaka lam yanjul masihu bi xannati ne Insa sax ci bis bi lañ ko bëggoon a rey yàlla dimbale ko alquran wa ma qatalu wa ma salamu ñaan yàlla ay xar mbaax nga xam ne xasida boobu maam Khalifa lu ne ñaan na ko ci ñaan na ci fatxu ñaan ci faydu ñaan ci lu nekk ñaan na ko aqis nii min junudin kasiratin wa min kaydi iblisa laini wa zallati kon Ashura yàlla dimbale ni yàgg na ci dimbali waaye yàlla defal na ci maam Khalifa ñu annoncé ko ci ne ko da ngay dem diwaan mu teg lu mu tolloog fukki fan ak juróom benn dégg nga wa fii dégg nga maam sadisi wala isrina minal muharram bi nag ci fukki fan ak juróom benn ci muharram nag bañ ca àggee ca la maam Khalifa fa tabarakallahu nee na mu toog mel ni kuy nelaw ak kuy yow maa bay na yaqzati wan naw mi loolu la ko waxee bi mu nekkee ci loolu rek mu ne wal aqira rek ca mujj ga rek mu ne mel ni dafa am luñ ko muur daal di yëkkati ko nag yéegee ko yóbbu ko ci fi nga xamee ne moom la ñuy tuddee diwaan nag ki ñuy tuddee Abdul Aziz ad Dabbaax bu turandoo Alaaji Abdul Aziz Dabbaax bu Seydi Hadji Malick yàlla yokk seen leer moom moo définir fan mooy diwaan définir espace bi fan la définir temps bi ñu fay dajee ban heure la dégg nga wax avant ñu fay daj avant vol yi di fa dajee ñu fa daan dajee laata yonentu yàlla Muhammad di ñëw malaaka yi fa lañ daan nekk di ko wër ay malaayikatu rahmaan bi yonentu yàlla Muhammad ñëwee bi ñu ko yónnee gut mooy fam daan dem mooy xaarul xiraa mooy place ba xaarul xiraa nga doon yonentu doon dem ndeketi foofu cercle de lumière la centre de lumière la yàlla mbaaxam yàgg na faa nekk la toll la fa doon yóbbu yonentu dul ndaw te yonentu foofu la commencé di jaamoo yàlla ci xaatir te lislaam ñëwagul te loolu mooy li nga xam ne moo làmboo tasawuf bi afkaarin wa azkaarin wa bil ashaari bi diraadin la bàyyi Xalifa ko jaamoo yàlla ci fikru muy xalaat muy fu ñuy tuddee dégg nga kon mooy fi nga xamee ne moom la ñuy tuddee dégg nga xaarul xiraa dégg nga léegi nag bi nga xamee ne loolu am na yonent yàlla Muhammad ñëw di fa nekk Abdul Aziz Dabbaax nee na ñetteelu xaaju guddi ji tolloog heure bi yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam judd mooy ay 3h30 jàpp 4h ba fi ñu noddee fajar sul axiira min al-layl mu ne fa lañ fay dajee moom Khalifa nee na bi ma mel ni kuy nekk ci nelaw ak yow lañ ma yéegee yóbbu ma diwaan bañ ma fa yóbbee nag ba ma demee maa ngi fekk ay nitu yàlla yu bari ñu ngi fa dajee ndax amoon na ñoo xam ne ci tribune bi lañ daan nekk seetaan ni ma ko mën a waxee am ñoo xam ne ci loge bi lañu nekk loge officielle am ñoo xam ne ci biir loge officielle amoon na benn réserve bu fa nekk fa la ñu nekk xurbu bi da nga maam ak ñaari suppléant yi toog ci digg bi
xalifatul xaaji Muhammad mooy wax nam mel nee na ba nga xam ne dugg naa fa nag mu ne bi nga xam ne dugg naa fa walaa yudabitu dégg nga maam ilaa xaaliquhum kenn mënu takk la fa nekk lu ki leen bind wa fii wasatihim xalqatun xayru waasi'a digg ba nag am na benn cercle bu ñu fa teg boo xam ne yaatuwul dégg nga mu ne nag salaasatu karashi ñetti chaise ñu ngi fa ñetti chaise yooyu nag chaise bu nekk am na ku ci toog dégg nga mu ne chaise bu nekk nag bi mu amee ku ci toog am na benn chaise boo xam ne kenn toogu ca mooy chaise u xalifatul xaaji Muhammad la ilaha illallah léegi nag mu ne ñetti chaise yi ku nekk am na ku ci toog benn chaise ba xutb ba moo ci toog benn ba abdu rabbi ba faree ndeyjoor nag wa fi yaminil xaws mu ne man xalifatul xaaji Muhammad ñu digal ma abdu rabbi bi moo ma digal ne ma demal nga dem toog fee mu ne biñ ma waxee ne ma demal nga dem toog fa nag dégg nga moo tax mu ne bi nga xamee ne maanaam chaise yi mi ngi féex kenn toogu fa mu ne léegi nag wa saalisu faariqun lam yakun ahadu wa huwa ala shimalil xaws mu ngi ci ndeyjooru xaws wa huwa ala shimalil xaws mi ngi ci ndeyjooru xaws wa bi mujarradi nusuli fi wasatil xalqati amarani xutba an ajlisu ala al kursi xut bi ma wax ne ma demal toog ci chaise bi xalifa dégg nga alladi fi shimali siis bi nekk ci sama càmmoñ dégg nga wowal faariqu jalasat fa ida bi maidatin amamana am na benn table bu ñu teg ci sama kanam table ba ñu ngi fa teg ay dossier teg fa këyit bu ñuy bindee ak bindukaay mu ne bi nga xamee ne loolu am na nag ki nga xamee ne bi nga xamee ne loolu am na ba nga xamee ne demee na noonu ki nga xamee ne moo nekkoon ci wetu xawsu bi foofu it maam xalifa am na lu ñuy jàngale li tax mu tudd xutbu ba si yàgg mu tudd xawsu xalifa dafay jàngale ne xutbu bu nekk xawsu nga ndax xutbu bu nekk am na ñuy xetalikoo ci yow boo mënul xetali àdduna bi yëpp it say taalibe mën nañoo xetalikoo ci yow léeg-léeg nit mën a xetali ay taalibeem kese te mënta xetali taalibe jàmbur léeg-léeg nit mën a xetali ay taalibeem mën a xetali taalibe jàmbur léeg-léeg nit mën a xetali taalibeem mën a xetali taalibe jàmbur te mënta xetali àdduna bi yëpp léeg-léeg nit mën a xetali àdduna bi yëpp comme li ñu tuddee xawsul kubra otma ba nag ba ko ndar képp Seexu Tijaan ci tox léegi nag léegi nag li tax moom xalifa tudd xutb bi tuddee ko xutb ba si mu yàgg côté ko tuddee ko xawsu day wane ne xutb bu ne xawsu la waaye xutb bu nekk bi nga nekkee xawsu yi xan mu nga ndax sa xan miitu am na fu mu yem xan mi yi dañoo sutante waaye bu mag ba nag xan miitul kubra la Seexu Tijaan te waaye tamit bar sax nga ndax da ngay intervenir say taalibe ci seen problème di leen jàngal yàlla njéggal mu leen di jéggal léegi nag maam xalifa mu ne léegi nag ki nga xam ne moo nekk ci xutb bi jox na ko ndigal ne ko demal toog ñetti chaise yi nga xam ne ñoom lañ tegoon ci digg bi ci cercle bu ndaw bi xutb bi jox na ko ndigal ne ko demal toog ci benn chaise bi nga xam ne kenn toogu fii bi mu ko waxee ne ko demal toog ci chaise bi fa tabaarakallaahu xalifa dem toog abdu rabbi bi nga xamee ne moo nekk ci ndeyjooru xutb bi kooku mujj ne ko xalifa gaaral ko charte diwaan bu ko gaaralee charte diwaan yi fii ku fi dugg mbaa yëg nga ne nangam ku fi dugg mbaa yëg nga ne nangam ku fi dugg mbaa yëg nga ne nangam xalifa nee na mu nangu charte yi kooku signé ba pare signé présence su xalifa mooy teewaayam ba pare jox maam xalifa ne ko signé fekk tegal nañ ko table tegal nañ ko lu mu bindee keroog lañ ko def secrétaire diwaan kon maam xalifa dafa dugg diwaan rek nekk secrétaire ba mu duggee diwaan nekk secrétaire nag maxaama bii boo demee ci basamaat Cheikh Seydi Mouhamadul Haadi mu ne bi koy xalifa di gént moom la doon jeex ci dégg nga ci daa sabilillahi bi koy xalifa di gént moom la doon wax naan fa kam raaytu manaaman bihi bi amdillahi dégg nga yàgg naa may gént maqaama bi di ko gént di ko seet di ko gis dégg nga di sant yàlla ci maqaama bi ak doon gi ma ko doon ci sama baay ndax foofu daa maam xalifa maam alaaji doon way wane li mu amee ci maam alaaji ak ci barkeem ne fa kam raaytu manaaman bihi bi amdillahi lu mu doon gént lu ñu doon wax mooy mubashiran lii bi an nii xalifatu fi ilaah kon maqaama bi dafa wane ne maqaama moo fi bëral itamit maam alaaji maam xalifa li tax mu am dugg diwaan rek nekk secrétaire diwaan noonu da cee bokk te moom waxoon ne ay mayam lii tarifuhu lii tilaada waxoon na ko ci Seexu Tijaan tarifuhu wa tilaada dégg nga léegi nag fa tabaarakallaahu te wax na Seydi Abassane lii wax joo xam ne leeral na ne maqaam bi mi ngi ko doonee ci way juróom Seydi Ahmed Sukari ji tamit wax na ko ne ko doon ni nga xutbaan yi doon Alaaji Abdoulaye Niass bi mu génnee àdduna kon bi mu fay dugg xutbu la waaye fa xutbu mu àggoon mooy ci xutbu aktaab ci maqaama bi ñu tuddee maqaama Abdul Malik dégg nga bi ñu dugg diwaan kon maqaama Abdul Malik la duggee diwaan léegi nag bi mu duggee diwaan te wax naa la ne la ba mu fa duggee ñu jox ko ndigal mu signé léegi nag
ba mu signé ba nangu ba d'accord ba ñëw fa tabarakallahu nag moom lay nettali noonu naan fa mubashiran lii bi anni xalifatu fi ilahi wa inna li minhu xaalan mu ayyada lil ilahi dégg nag ba mu demee ba nga xam ne loolu mooy jamono ji mu koy gént sa ñaar dina ne mooy bi mu koy gént nee na bi mu nekkee xaqiqi yu nag moom maqaama bi ba toog ci la joxoñ waa jamono fa law dara ahlu usri maa niltuhu min ilahi bu nga xamoon li ma doon waa jamono wallahi danañ ñëw daw utal si ma boobaa bi cheikhi saabu li xawli wa adhanu bil ilahi te maa ngi ko amee bi cheikhi gi bu dee mamalaa ji lay way nga ne maa ngi ko amee bi cheikhi maa ngi ko amee ci darajaay sama waajur Alaaji Abdoulaye Niass sama sëriñ bi cheikhi saabu li xawli wa adhanu bil ilahi danañ laxas ànd ak man ma jëme leen ci yàlla mu dem ba ci mu yàgg yéeg ne nag maqaama bi gën naa kawe xutbaan yi gi mi ngi gën di foor di gën di kawe mu ne waaye waa ay xanal kullu an nii imaamum fi ilahi boobu nag lam soxla ci xutbaan ngir dëgg ma ngi ko toog waaye xanal kullu an nii imaamum fi ilahi te al xutba wa al imaamul akbar dégg nga moom mooy fi imaam bu mag bi mooy dégg nga maam ki nga xamee ne mooy xalifa bu yàlla ci kaw suuf ndax inni jaa'ilun fil ardi xalifatan loolu moom moo ko waral léegi nag lii mi ngi am ci 1939 mi ngi am ci 1939 ci 1360 ci juddu yonent yàlla Isa ci 1361 ci gàddaay gi te lii wax naa la ne la maam Khalifa yàgg na koo gis ay borom xam-xam yu bëri yi di seddal macha allah foofu sax laa bëggoon ñëw si question Cheikh Ibrahima nee na fa nga jëm gars yi yàlla yi damay gis buñ amee yenn cëri maxaam yi du ñàkk yenn borom xam-xam yi xam ne dañ ciy bind ci seere ndax maam Khalifa amoon na loolu ak yan ñoo feere boobu maxaam bi nga xam ne maam Khalifa am na ko di maxaamatul xutbaat yi Cheikh Ibrahima xam nga maam Khalifa bu ëppal lu muy bind nga xam ne mën ngaa wax ne daanaka lu toog wéeru mu ko bind mooy Seydi Sukkari te lu mu amaan moom la koy partagé Seydi Sukkari ci tamit lu mu amaan maam Khalifa la ko daan partagé Sukkari ju nekkoon xalifa ab Cheikh Tidiane ba pare nekk càppaaculi yu tariqa bi nekk xaami tariqati wari jaaliha ba pare nag bëgg Mawlana Xalifati Haaji Muhammad kooku moo bind maam Khalifa ne ko wala qad akrama allahu waladahu xalifata Haaji Muhammad dégg nga bi irsi maa ladayhi fa fataha alayhi bil fathi alladi shahida bihi alqaasu wal aamu wa aymullahi inni la ashhadu lahu bil xususiyati alkubra fi hadihi tariqa wal izzi demet lettre bu gudd la bind Khalifa leeral ko ba wax ko ne ko doon nga sa baay Alaaji Abdullahi ci maqaamam xutbaaniya bi nga xamee ne moom la yore woon moom Alaaji fa tabarakallahu te waxaat na ko tamit ginnaaw bu mu géntee gént gële waaye rakkam alxaaji Ibrahim Niass Cheikh al Islam Haaji Ibrahim nga xam ne xaritu maam Khalifa la rakku maam Khalifa la waaye itam soppeeb maam Khalifa la moom laa wax ne moom maam Khalifa ñoom ñaar ku nekk dafa bëgg sa morom ndax kuy bind sa morom rek soo koy bind da nga wane ni kii ngay bind daal bokk na ci ñi nga gën a fonk ci nit ñi ci leetar boo xam ne Cheikh al Islam Haaji Ibrahim moo ko bind maam Khalifa Niass radiyallahu anhu leetar ba Cheikh Seydi Mamadou Adi andi na ko ci basamaat Cheikh al Islam moo wax ne moom Cheikh al Islam ci ruxyaa yooyu ñuy wax noonu ne moo gént yowmal xiyaam mel ni dafa taxaw yàlla dajale mbindee fi yàlla yëpp dajale leen ca pang ma comme ni ñu ko jàngalee woon ci Tidiane Ibnu Baba ba fil xasri dégg nga maam yaalu min barandi nuuri yàlla teg maqaamam Cheikh Tidiane yi teg Cheikh Tidiane yi wan adduna yëpp maqaamam Cheikh mu ne waaye li ko jaaxal mooy bañ demee ba Cheikh Tidiane ñu présenté ko ba pare Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom moo xëcc maam Khalifa Niass radiyallahu anhu xëcc ko teg ko ci siis bi mu toogoon muy gàngu naay wur sak leer wax maam Khalifa ne ko haada maqaamu waaliduka alxaaji Abdallah boo demee ci basamaat di nga ko fekk leetar bii may wax lii de Khalifa moom moo nekk sa maqaama bu wayjur alxaaji Abdullahi moo tax Baay Ñas ma ngay wax foofu naan suma naada aqi wa habibi Haaji Muhammad ibnu cheikhi wa walidi Haaji Abdillah fa ataahu wa nathala cheikhu wa amara Haaji Muhammad bi ruqa fawqa al minbari wa aqada liwaahu alladi kaana bi yadi sharif maanaam drapeau bi Cheikh Tidiane yore woon nga jox maam Khalifa te Baay Ñas bi mu defee xasida bi bi mu defee lettre bi ba pare yemu ca dafa wax maam Khalifa ne ko yakfiika faqran bi anna al qutba qallafahu ala maqaamin azizin laysa fi muduni ndax daw la mu ko njëkkoon a wax sax ne ko Cheikh Tidiane yi mu jëllu Cheikh Tidiane yi mooy première suma taariyaw asli Mamalaaji moo ci topp waa anta saalisi tabul yow yaa ñetteel ponkal yooyu ba pare ne ko yàq fii ka nag doy na la ci puukare yow Khalifa faqran yàq fii ka faqran doy na la puukare bi anna al xutba naka xutbu bi muy Alaaji Abdoulaye Niass xallafahu moom moo la wuutal ala maqaamin ci am maqaama mu nakiraal azizin bu tedd boo xam ne laysa fil muduni amul ci réew mi
amul ci gox yi waaw kilifa gu toll ni Cheikh Islam ak ay mayam ak cëram ci yàlla bu jàkkaarloo maam Xalifa ne ko xutbu bi moo la utal xutbu kay buy wutal ni si lu mu koy wutal ala maqaamin azizin lay defit mudun léegi nag xutbu du taxaw ne la xutbu laa moo tax maam Xalifa bindul benn yoon ne xutbu laa waaye nag danañ liyaar wax ju nuroo xutbu la li mu wax maa bayna naw mi wal yaqsati ci diggante nelaw ak yeewu sax loolu ci waxinu waliyu la ndax kalaamul awliyaay isaaratun lil xaadiqi dakki yi loolu moo ko waxoon wax day faru ba xawlin jaani akaabiri baatinu muxaalifun li saax kon maamalaa ji bu koy alwaarisu yarisu man warisa fil maali wal xaali te maam Xalifa bi mu doonee yii yëpp dafa wax ne wa kullun li cheikhi waajiban xadaa waajiban baadawu li xalifati lépp lu yelloon ci maamalaa ji yell na ci xalifa kon doon na maamalaa ji xutbaan yetu waaye doon ko ci wuutu ko ci dégg nga maam gannaaw bu maamalaa ji jógee koo fii mu mujj moom maam Xalifa di dem diwaan nga ne ma nag ñaata at la maam Xalifa dem diwaan ñun de xamuñ ko waaye bu ñu sukkandikoo ci leetar bii li mu ko date 1361 ñu xool ko mu jox ñu 1939 am na ñaar fukki at yoo xam ne maam Xalifa ngi dem diwaan 1939 ba 1959 mi ngi dem diwaan bokk na nag ci may yi nga xam ne moo ànd ak maqaam bi nga xam ne moom la ñuy tëjee jotaay bi may yi ànd ak maqaam bi ku yore maqaam bi dem diwaan nekk xutbul aktaab nekk ab yore maqaamam Abdul Malik dégg nga yan may ngay am képp kuy teew diwaan da nga koy xam d'abord fa maam Xalifa di toog da nga seen ñëpp te ñëpp duñ la seen da nga xam te maam Xalifa secrétaire diwaan bi mu nekkoon moo ko permettre woon lépp luy xew ci àdduna bi da nga koy xam waaye yow bëggoo duul yow yaay bëgg lii am wala lii am de xutbu bi amul bëgg-bëgg laa yuridu ilaa maa arada Allah li yàlla bëgg rek moom la bëgg ci bëgg-bëgg bi yàlla bi la ne bëggut ku sañu ridaawa taslim ci la nekk amul lu muy bëgg moom lépp lu muy wax sax wala mu cay ñaan daa xam ne lii yàlla du ko bëgg moo tax mu cay ñaan mais bu ko leeroon ne lii yàlla bëgg du ci ñaan duñ ñaan ci lu yàlla bëgg laa yuriduna illaa maa arada Allah léegi dajaa bokk looloo tax maam Xalifa amoon na góor gu mu waxoon góor gu nekkoon ci marché bi mu wax waa dëkk ba ne ngeen ko siyaare ndax day teew diwaan waliyu yàlla la ñu dem ci góor ga mooy leen ku leen ko wax ñu ne ko Xalifa Ñas mu ne moom de gisuma ko fa maam Xalifa ne leen leen ko dama mën a gis ndax mi ngi ci tribune bi taman maa ngi ci suuf maa ngi ci podium kuy dem diwaan da nga koy xam luy xew ci àdduna bi da nga koy xam ñu war a texe da nga koy xam ñu war a texe da nga koy xam ku war a faat da nga koy xam ku war a génn àdduna dégg nga maam da nga koy xam ñu war a am lu baax ñu war a am safaan dossier yi daal buñ ko xadaawoo ba pare xadaaw mooy yàlla atte ko ba pare bala mu koo xaddu dégg nga maam foo dégg nga maam yow da nga ciy jot léegi nag foofu la ñuy dajee ñoom te waxoon na la de yàlla am na ci xeetam bi ñoo xam ne seen xol comme xolu Jibril ñi dégg nga maam ak ñett ñoo xam ne seen xol comme xolu Mikaayil ñett ñoo dégg nga ak yeneen ñett ñoo xam ne seen xol comme xolu Israfil ak yeneen juróom yoo xam ne seen xol de wala am na fu mu tuddee téeméer rek lu teg yoo xam ne seen xol dégg nga xaw ma nu ko hadis bi tuddatee loolu boo ko xoolee hadis yooyu nga xam ne ñëw na ci Tijaan ibnu Baaba ñëw na ci Kidatul Ahmar ñëw na ci téere yi suufiyaan yëpp loolu da lay jox présenté wu diwaan ci diggante asiyaat yeeg abdaal yeeg awtaat yeeg aqtaat léegi nag looloo tax ma ne maam Xalifa Ñas te ci mag ñi ñu xam ci réew mi ne bokk na ci ñi définir diwaan lu mu mel ndax jàkkaarloo ko waa diwaan ne fa yaa aqtaat wayaa awtaat wayaa abdaal wayaa asiyaat ne yéen ñëpp si xam nekk ci seen kaw alaw naakum zawil am daat lu ustaas yi bu ko biir te loolu mu doon dund maqaamam kan mi ak kan mi kon nag fa tabaarakallaahu xusuusiyaatu maqaama bi mooy yow xutbu nga ñaareel bay dangay nekk xawsu dangay nekk xatmu waaye tamit dangay nekk bar sax boo nekkee ndax waaye nag wax naa la yooyu bu ci nekk dafa am fu mu commencé ak fu mu yem am na ci bu ndaw am na ci bu digg dóomu am na ci bu mag am na ci bu mag a mag yu mag yi am na yu leen si tënk loolu moo nekkoon li nga xam ne moom la ñu tëdd. macha allah Cheikh Ibrahima mu ngi mel ni émission bi mu ngi jëm ci li nga xam ne mooy jeex donte mbokk yëpp doyaluñ ndax waxtaan bi am na solo waaye temps bi moo ñu ko mayut fa tabaarakallaa yaa ngi nekk ci yeneen yitte fa tabaarakallaa dañu lay bàyyi rek nga tàggoo fa tabaarakallaa tàggoo bu dul tàggoo Ñas moom. waaw macha allah Seydi Mouhamed ñu ngi leen di bëggee bu baax di kontaan ci yéen di nekk ci bokk ci njabootu Cheikh Seydi Mouhamadul Hadi waaye ci njabootu Mawlana Xalifatul Haaji Mouhamad liggéey bu am solo ci daayira yi bàyyi seen liggéey bàyyi seen lépp di ñëw ak mbokk yi ngeen ànd ak ku demee ni suñu technicien bi Cheikh Ibrahima moom suñu turandoo ak Serigne Moussa waa Gëm sa Bopp TV ñun ñëpp ngeen ñaanal seen bi yàlla ko yàlla def tere ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu sukkandiku ci tamit ñuy suñu ñi nga xamee ne ñoom lañ dénk suñu seen di wax ne itamit njàngale yi ñuy jàngale
képp koo xam ne nii bëgg nga ko foofu ngay dem am ko muy boo ko fekkul ci gëm sa bopp bi dañ ko fekk ci Miftahoul Wousoul TV nga xam ne mooy seen boo xam ne ñun fa li ñuy jàngale yëpp ci kër gi ak ci diine fa lañ koy faral di def di nuyu suñu njaboot yi fa nekk ca daayira ba ci lépp di ñu jàppale nga xam ne jàpp nañ ci émission bi di gërëmaat bu baax xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane xalifa Niass waaye di nuyu bu baax rakkam yëpp di nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan di leen jéggalu ndax liñ doon waxtaanee dafa xaw a baati ne leen sax sa tàngoor ak sa tempérament ak bëgg sa kilifa dana am tàngoor bu def ci yow ñu ngi ciy jéggalu bu baax di nuyu itam suñu wële si am sa nas mbooleem suñu kilifa yi ak suñu wële day nekk na daaw di wax asalaamaaleykum macha allah mbokk yi nga xam ne yéen la ñuy seetaan fii ci Gëm Sa Bopp TV fa tabarakallahu fii la ñuy yëkkatee jotaay bi ñu daloon ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Chafiou Niass comme ni ma leen ko waxee rek kenn dootu ko présenté ci àdduna wërgal këpp macha allah ngir xam-xam bu am solo fa tabarakallahu si seen émission bii di mbaaram maam Khalifa dégg ngeen li mu wax ci maam Khalifa kon daal bu ñu déggee daal li mu wax ci maam Khalifa dana tombé daal la maam Khalifa wax naan xendi mina cheikhi ma law kaana yaxrifuhu ahlul bilaadi atawni duna taxmili loolu lenn la rek ci maqaama yi nga xam ne maam Khalifa am na ko xañ ne beneen jamono leen dikkaat ak moom ci yeneen maqaama di wax gaa yëpp ñuy wéy di abonné ci chaîne YouTube bi rawatina Gëm Sa Bopp TV rawatina Misbahul Wousoul TV ñoom ñëpp ñu wéy di gën di abonné ci chaîne yi ndax loolu moo ñuy jàppale fii lay amee ci Gëm Sa Bopp TV beneen yoon ñu àndaat ak beneen kilifa incha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaye bismillahi ma dellu way xalifa dellu naa way ka jar di way xalifa Ñas rek la yàlla may moom muy niroole ak Rasulullah waaye bismillahi ma dellu way xalifa dellu naa way ka jar di way xalifa Ñas